dal leen ak jàmm ñu xëy tàqat ñi yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Sud Quotidien mi xëy naka dikkaat ci arrêt technique bi nga xamante ni si bateau Aline Sitoé Diatta daal dina koy def Ziguinchor naka soobu na ci ab enclavement bu gën a métti ndax insulaire yi si jamono ji naka ñoo ngi si xëy ni miini gaal gi doon lëkkale nag Dakar ak Ziguinchor di Aline Sitoé Diatta moo dal dee panne yéenekaay bi ne nag ñi doon jógee Dakar dem Ziguinchor wala jógee Ziguinchor ñëw Dakaru si jamono ji sëngéem la ñu def ndax gaal googee doon leen yóbbu doon leen indi moo dal dee panne ñu panne ci leneen te bés wax ci bésub dëgg gi nga xamante ni niki tey ji 16 mars 2023 ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ndaje bi nga xamante ni moom la ñëpp doon xaar yéenekaay bi ne nag lu mu si doon lu ne nag tey la baatu dëgg Sénégal naka retien soo suuful maanaam Sénégal kenn nooyeetul ndax procès boobee nag diggante Ousmane Sonko leaderu Pastef ak ki nga xamante ni moo di Mame Mbaye Niang wàllum diffamation lañ leen tëkkale nag yéenekaay bi di enquête dikkaat si leen te moo di leaderu Pastef boobee nag régime de fer contre Sonko maanaam fi mu ne nii dañ koo baare nag munta génn ni ki démb nag bu ñu xëyee lañ ko sampal ay barrière takk der yi taxaw si këram bees fa del na nag ne moom doo génn doomam sax bëggoon a jàng yéenekaay bi ne mu jëwut a jàng leaderu Pastef nag ni ki démb dañ koo bloqué si këram yéenekaay bi moo nu waxee yéenekaay bi naka dikkaat ci leneen nee na ay journaliste ay député yi demoon kër visite demoon foofee kër Ousmane Sonko ngir nemmeeku ko policiers yi dañu nag gaace bu ñu saf-sàpp nag am na ci koo xamante ni si di député Guy Marius Sagna am na ci ay gaañu-gaañu Pastef moo ngay ñaawlo ko naqaru naka résidence surveillée bi nga xamante ni moom la ñu def Ousmane Sonko waa APR ne nag insurrection bi nga xamante ni gaañu opposition ñu ngi koy def loolee moom dañ koy ñaawlu lu mu ci doon ne yéenekaay bëri dikkaat nañ ci témoin yéenekaay di témoigner ne procès en diffamation Sonko le jour des seigneurs la ko tuddee une minute nuit nag boo xamante ni dañ koo barricadé à Dakar hier patriotes yi nag dañoo marché un peu partout dans le pays phase 2 du chaos nag en marche yéenekaay bi ab laaj la si xëy samp ne nag chaos mbaadu am ni ki tey ji gannaaw bi nga xamante ni si Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang war nañoo jàmmaarloo luñ ci jàmmaarloo yu ne foyer de tension la ko quotidien yéenekaay dutee ou à kër góor gi yéenekaay bi di quotidien noonu la xëy xëtay nag ne na force de sécurité yi moom dañoo bloqué Ousmane Sonko këram waaye itam fexe rek ba teggi booleem plan bi nga xamante ni ay partisans tegoon nañ ko interdiction jëm ci marché Kër Massar manifestation yi nag ñoom ni ki démb ab station service la ñu fa ciix nag Walf Quotidien ne ciix nag manifestation Mbacké Saint-Louis Ziguinchor Bignona Podor ak sa Thiès le Sénégal au rythme de Yewwi nag si jamono ji Yewwi moo yëngal nag si jamono ji ndax fu ne daanaka def nañ fa ay manifestation ndax la ñuy ñaawlu moo di anam bi nga xamante ni moom la ñu teg Ousmane Sonko waaye Vox Populi gisul loolu nee na Sonko moom dañ ko emprisonné ci këram ndax ni ki démb daanaka Sonko génnul te tey jii nag la ñu war a amal procès si digganteem ak Mame Mbaye Niang procès en diffamation yéenekaay bi nag booleem plan bi nga xamante ni tegoon nañ ko force de l'ordre yi teggi nañ ko ba mu set wecc la ñu doon xëy bi ni daanaka booy xool lu bari amu ca li am bu am mooy tey jii nag bésub dëgg Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang procès Mame Mbaye Niang contre Ousmane Sonko niki tey jii lañ ko war a amal yéenekaay bi ne nag ndax loolee dina am ndax greffier yi nga xamante ni jamono ji ñoo ngi ci ab greffe boo xamante ni booba ak léegi dakkagul source aane lu ci munti xew ne dina amam du am procès boobee nag waaye Yewwi Askan Wi moom niki démb dañu na neutraliser ndax plan yi ñu tegoon yëpp dañ ko dal deeti ñu teggi loolee bu wax ci leneen face à face inévitable avec Mame Mbaye Niang un procès dans la rue maanaam naka procès boobee boo moytu naka ci mbedd mi la nar a jeexee ndax leaderu Pastef moom nee na nag bañ na kenn du ko àtte force de l'ordre yi nag en alerte gaynde Y'en a marre moo ngay sàkku rek levée de blocus maanaam barrage bi nga xamante ni moom la ñu def ko Ousmane Sonko ñu dindi ko ba mu set wecc patriote noonu nee nañ pare nañu ngir jëm ci li nga xamante ni moo di affrontement bi cey affrontement mun naa bañ a am critique yéenekaay dikkaat ci loolee ak Yewwi Askan Wi vise au Yewwi Askan Wi nag opération prise en otage yéenekaay bi noonu la ko tuddee nee na nag Yewwi Askan Wi moom fi mu toll nii daanaka la leen taxaw na jóg di Yewwi Askan Wi seen coono ñoom nag ñoo jóg ngir Yewwi Askan Wi ndax manifestation bu du jeex nag ak li nga xamante ni si moom la ñuy sóobu ci jamono ji Ousmane Sonko le gatsa à la peine nag si yéenekaay bi ne quotidien nag daanaka nag gatsa boobee joxeegul dara ndax booba ak léegi lu ñu tegg rek gars yi teggi ko ñu teggi loolee wax ci leneen te Macky Sall bi nga xamante ni si dafa programmé daal de auditer les 450 milliards yi nga xamante ni si moom la ñu jagleeloon ndaw ñi maanaam programme xëyu ndaw ñi Macky Sall nag soobu na ci ngir ñu indi si ay leeral ci koppar yi nga xamante ni moom la ñu dugaloon ni ki démb la ko dal dee fësal ci jamono ji nga xamante ni ñoo ngi amal conseil des ministres waaw loolu mooy farata ji wax ci tàggat yaram naka ak match bi war a dox ci diggante Sénégal ak Mozambique loolu ñeel naka éliminatoire CAN 2023 foofu ca Côte d'Ivoire naka ñeenti gardien ngi nii nag taxaw nag yéenekaay bi ne ana kan ci ñoom rek ñooy doon titulaire ñi sa gën a fës nag bokk na ci Edouard Mendy Gomis ak nga xamante ni si moo di Seny Dieng lu mu ci doon lu naka kuñ ci indi rek gaynde njaay nga ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg